alquran ji wàccaatoon turam wee danañu ko ci boole maam Jaara Buso biral ko sa jubiyoon leen ku wér laa da ko jaay lépp jël dënd ngërëm ba am ko rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim Barkeel Xadim mbokk yi ñu leen nuyu baax leen ziara démb te baax teewaay bi ngeen teewaat bis bi waaw bis bi dafa bokk ci bis yi nga xamante ni nag bi bis bi màggal soxna Jaaratullaahi moom Mariama Bousso ñu ngi ñaan ci Barkeel Xadim bépp jullit boo xam ne teew nga fi rek yàlla nangu sa màggal ci Barkeel Xadim waaw di ziare mbokk bu baax waaw di am ay témoignage képp ay témoignage yu témoin sëñ bi nga xamante mooy Sëriñ Modou Gueye borom kër gi ñu ngi koy ziar baax di ko ñaan yàlla guddal fanam yokk ay xew Barkeel Xadim wax dëgg yàlla ñi leen xam ci moom yàgg leen fee ñëw ndax sunu waajuru góor wa suñu Cheikh Ahmadou Mbaye moom la àndal ñëw fi ci bis bi ci këram gii mu nekk nit ku baax koo xamante ni Sëñ Tuubaa rek ko ñor di taalibe bu dëggu loolu leen xam ci moom boobu ba léegi nag ñu ngi fi ñëw màggal gu ne deen ñëw lu mu xat-xat dee ñëw fi jaare ko ba suñu waajur bàyyi koo fi dem àjjana kóllëre googu itam mu koy sàmm di ko doxal ñu ne xale ndaw lañ waaye saa yi gisee bët bi naa xool suñu waaj bët wala ñu xoole ñu ngi koy ci ñaanal yàlla bu baax a baax lépp loo xamante ni rek sàkku na ko ci bis bi yàlla na ko ci yàlla defal kaw njortam ci Barkeel Xadim ñu ngi ñaanal képp ku teew ci kër gi rek yàlla faj see aajo zaahiran wa baatinan Barkeel Xadim. aouzu billahi min asheytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran mubarakan ila yawmi ddin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli rabbi zidni ilma rabbi yassir wala tuhassir mbokk yi ñuy seetaan ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal saaxibul fadila cheikh Muhammadin il Muntaqa xafidahu llahu wa raa yàlla sàmm ko te wattu ko te guddal fanam ba naal yi mu am ci liggéey Sëñ Tuubaa yëpp mu àggale ko te ànd ko ak moom di am mbégte mu rëy ci jataay bi nga xam ne defoon nañ ko fi daaw fii ci kër Sëñ Modou Gueye di ñaanal borom télé bii di Sëñ Modou Kara Sylla di bàyyi faalub Daaru Muxti moom it yàlla guddal fanam te yokk ko te sàmm ko mu mel ne kàddu yi du gudd lool dañ koo baaxoo rek at mu jot buñ ñëwee fii ñu santante fàttalikonte li nga xam ne moo ñu fi indi te dajale ñu muy màggal gu tedd gi di màggalu soxna Mariama Jaaratullah mu mel ne xol yëpp sedd nañ ndax dañ ko doon séentu di ko waajal yàlla dogal ñu agsi ci jàmm ñaan yàlla génn ci alhamdulillahi rabbil alamin bis bii nag dafa nekk bis boo xam ne ndamul lislaam la ndax yaakaar naa àdduna ba àdduna daj soxna si rek moo am bis bu mel nii loolu nag am na luñ ci war a jàngate liñ ci war a jàngate mooy soxna si wax nañ ne ak dundam lépp fanweeri at ak ñett la te màggal gi àgg na ci dayo boo xam ne mën naa ni màggal yi gën a rëy ci Sénégal ci la bokk kon soxna Jaara dafa liggéeyaloon borom këram di Sëñ Mor Anta Sali ba yàlla fayee ko lii loolu nag soxna yi nga xam ne képp kuy jigéen war ngaa gën a takkaat sa ndigg bu baax a baax gën a góorgóorlu te xam ne yëf yi kat yombut ndax soxna sii kay lim daj yaakaar naa ne ku ko xamuti dégg nga ko ndax wax nañ ne am na bis boo xam ne Sëñ Mor Anta Sali aw sàkket la ko téeloo woon xam naa dem fàtte ko soxna si téye sàkket bi ba mu taw ba fa la fanaan loolu ndigal la te Sëñ Tuubaa nee na laa tafaal shay'an bi gayri isni fal isnu satun fi xabooli saani kon ndigal rek am solo kon soxna si dafa déggaloon borom këram nekkoon ci ndigalam ba yàlla defal ko lii donte nag lépp luy am nag am na ci loo xam ne coobare suñ borom lay doon ndax wax dëgg yàlla soxna si moom coobare yàlla rek la ndax ki mu am muy Sëñ Tuubaa coobare suñ borom la ndax mbooleem nitu yàlla bu fi mas a jaar di góor yàlla
ñëpp baax nañ waaye sëñ bi moom daa xotti baax lu mel na sëñ bi kenn déggu kenn mësu koo dégg kenn du ko dégg bi laayu bi diini ndax koo xam ne la yonent bi amoon lépp jox na ko suñ borom mi nga xam ne moo ñu bind nee na Sëñ Tuubaa nee na dem naa ba sama dund ak dunduk suñ borom sax dafa jaxasoo dama xayaati li xayaatillaahi loolu waxu ko waaye da koo firndeel ndax koo xam ne lépp lu mu wax yàlla def ko ah Sëñ Tuubaa moo lay xool ba mu yàgg moo ne la yow diw mii yàgg diw mii nii ngeen di demee diw mii bis ñaat nangami fan moo ko fi dese te noonu moo ko waxee noonu lay demee wala mu ne yow bis yow diw mii yaay jiitu diw mii àjjana te nam ko waxee noonu lay demee loolu ku ko yàlla jagleel yaakaar naa ne may gu kawe la kon nag ñun taalibey Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo ko yaakaar am na lu ñu war nag ndax ku am lu ku kenn amut am na lu la war ndax Sëñ Tuubaa mënuñu koo fay kon li ñu war mooy góorgóorlu bu baax di roy ci suñu sëriñ bii di suñuy yaakaar yi tey ak ëllëg muy Sëñ Muntaxaa ndax moom day dafa takk ndiggam ba léegi de nee na moom jàppatoon ne dana jiite kenn moom daa jàppoon ne dañ ko war a jiite rek ba àdduna tukki kon li ñu war mooy topp ci suñ kilifa yi diglu seen ndigal bàyyi seen tere góorgóorlu ci jaamu yàlla góorgóorlu ci jaamu yàlla góorgóorlu ci liggéey te jiital xam ndax damay faral di wax ne jamono bii jamono yi xam-xam la ndax boo xoolee sëñ bi sembam bu rëy bee di ci nekk Tuuba ah daanañ sàkku xam-xam de waaye war nañ ko yokk de ndax lu toll ne yaakaar naa ne kenn gisu ko fenn te jubluwu ci lenn lu dul nag ku bëgg a xam nga xam rek te ab jullit nag balaa def dara lépp lu muy def daa war a xam la ca yàlla digle ak lam ca tere moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadiisul xudus yi ne taarifuni qabla an taabuduni wa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni xam leen ma njëkk ngeen may jaamu su ngeen ma xamul nan ngeen may jaamoo moo tax arab yi yoo xam ne al madaris qabla al masajid bala ngaa dem ci jàkka ji da ngay génn ci école bi ba noppi ci daara ji kon nañ góorgóorlu ci sàkku xam-xam nañ yar ndaw yi jàngal leen xam-xam jàngal leen ak taalibe ndax xam-xam kan mooy ak taalibe ndax moment bii ñuy wax nii li ngay dégg ci internet yi ak ci xawma whatsapp la ak nangam nit ñi di ko waxante ak di tudd suñ kilifa yi di ci wax loo xam ne luñ ci wut a wax la loolu xam nga lu ko waral la ñàkk bi yar kon nañ yar ndaw ñi jàngal leen tërbiya leen li nga xam ne suñ mag ñi suñ kilifa yi loolu lañ daan def ñu delluwaat foofa am nañ ay référence de ku bëgg référence am nañ ko bu doy na sëkk te buñ ci tudd Sëñ Tuubaa yóbbaale na ñëpp ndax Sëñ Tuubaa mboolem góor yàlla gu fi nekk ñu di ko tudd mooy sa kilifa mu neex la ak mu naqari la loolu yàllaa ko def ndax lim liggéey yàlla kenn liggéeyalu ko li ko yàlla jaraloon kenn jaralu ko nañ waxante dëgg loolu rekk fi nekk teewul nag ñëpp baax waaye sëñ bi moom dafa xotti baax waaw kon nañ góorgóorlu bu baax te am ay kilifa di diglu ndigal di bàyyi tere góorgóorlu ci xam-xam góorgóorlu ci lislaam mooy ak taalibe Sëñ Murtala loolu la daan wax boo waxee mu ne lislaam mooy ak taalibe rek kon daal mu gudd mu gàtt ñi ngi ñaan yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam ñi yàlla nañ ko teewe at yu bëree bëri te yàlla nangul ñu màggal gii liñ ci diggal lépp yàlla nañu ko yàlla defal li ñuy dégg te mu lëmbi àdduna bépp muy coronavirus boobu ngay dégg ñi ngi ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xam ne lu mu saafara mu saafaru yàlla nañu ko yàlla saafaraal ñu di ko dégg rek te dañ koy dégg rek waaw dañ koy dégg rek waaw yàlla na fi yam waaw yàlla defal ñu tawfeex ak taysir saxal ñu ci ak taalibe ñi ngi sant bu baax sëñ Modou Guèye mi nga xam ne moom lañ nekk fii këram di murid saadix ndax kat moom ab Baay Faal la Baay Faal la kat te day liggéeyal borom Daaru Salaam te ku liggéeyal borom Daaru Salaam liggéeyal ngi Sëñ Tuubaa ñu ngi koy ñaanal yàlla wéral ko te guddal fanam ba at mu jot lépp lum ci man bu déwénee mu man lu ko ëpp suñ xol sedd na ci moom lool di sant mbokki taalibe bi yëpp di santaat sëñ Modou Kara Sylla mi nga xam ne mooy borom télé bi di suñu soppe moom it ab Baay Faal la ndax Baay Faal bu Daaru Muxti la tudde boppam moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla kàttanal ko ndax damay faral di wax ne taalibe yëpp dañoo war a am ay milliardaire lañu war a doon ñu mel nii ay milliardaire ndax bu ñu doon ay milliardaire Sëñ Tuubaa rek lay duggaat du génnaat sëñ bi kon ñu ngi koy ñaan te fas ko ci suñu su xol di ko ñaanal suñu bopp itam nag ndax ñun tamit foofu rek lañ bëgg a nekk ndax foofu rek mooy yëf yi ndax boo gisee kenn koy bëgg a doon ab Baay Faal Baay Faal ci maam Seex lañ ko royee maam Seex li mu am ci Sëñ Tuubaa ak nangu rek ko may
Sëñ Tuubaa nag la mu yor mayewul saraxu day jaay ku jënd la nga jënd yaa ko moom yàlla na yàlla dimbali ñu jënd waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wolof yi dañuy wax ne wax fu muy jógee du fa jeex te nopp moom jëmit du fa doy moo tax arab yi wax xayrul kalaam maa xalla wa dalla in uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alxuraan ji wàccaatoon turam danañu ko ci boole maam jaara bu biral ko